asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu di leen gërëm asalaamaaleykum yéen ñi safoo suñu chaîne bi di Baol TV nee naa ne bu leen fàtte abonné suñu chaîne bi di Baol TV nee naa ne chaîne bi da weesu làmb da weesu actualité da weesu lépp nee naa la ko am programme muy gàmmu muy ay cant muy ngénte ak lu mu taxaw boo jokkoo ak ñun suñu numéro bi nga xamante mooy 78 188 10 19 dina ñëw couvrir leen ko te nag ñëw fi nga xamante ne mooy jàmm gën seet ndaanaan kenn du leen ko présenté ndax xàmmee ngeen ko suñu émission xàmmee ngeen ko tamit dem si face à face bi muy Liss bu Ndaw ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi Liss nuyu nañ la. maa lay fay boole. alhamdulilah bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla jul si yonent bi sant sama ñaari waajur yooyu di bëgg ñëpp bëgg waa jàmm gën si Kambaaw waaw di bëgg waa Lansar encore di bëgg waa Lamsar di bëgg waa Booloo di bëgg ñëpp bàyyi ma kenn di bëgg sama booy Vito yëpp maa leen di bëgg kenn ku si nekk sa tur ak sa sant wasalaam. Liss keroog ñu gis nga jóge arène nationale dafa li nga xamante ne la ñuy wax histoire dina ko bind nga daan fi si Aldo jël boo xamante ne kenn foogee ko woon gars yi naan jël bi jël jinne la jël bi jël mystique la nga jógee foofu jëlaat ki nga xamante ne mooy Aziz Banana la mooy lu war a préféré boobu noonu. non sans musique sans jinne sans dara liggéey rek affaire yi moom lu kenn nax liggéey dong la secret bi moom liggéey la ay musique mara yëpp day xaar loolu xoolal dernière solution la. mais gis nañ ba sëñ Fallou Mbacke ni nga ko daanee gën nañ kaa gis si jël def naa yow lañ plaqué ba nga waaj a àgg suuf nga dëppar ni ko loolu entraînement wala ko may wala mystique la wala sëriñ bee ko dëppar. non loolu boobu daay bett ñëpp. loolu entraînement la boole yow boo xoolee rek nga xam ne loolu entraînement la waaw man damay liggéey guddeeg bëccëg caaxaanuma ne yàlla man booy yi nii kenn moo fi téye barki Alaaji Fallou Mbacke Bourou moom su ma ko jàppee Bourou su ma ko jàppee dinaa ko gém lu doy waar. billaahi lamb milieu la wala nag maa ngi gis sa biir kàddu nga naan ko yàgg naa laa pakete lamb ji lamb milieu la wala lamb lan la. non lamb ji lamb milieu de lamb bandi la ak acteur moom mooy bandi bi man maay acteur bi xanaa doo dégg borom ma dara man ma tee bi borom 666 éliminaati maanaam safara bu tàng bi tàng jër buy lakke barki sëñ Fallou Mbacke man booy maa ngi ñoom sax maa ngi moom xanaa déggoo lu ma la wax nice dem noonu la demee boobu yàgg naa kaa pakete boobu yow mer muy doxaan xoolal fii la nekk fii sama koñ fii mer bi sàngare romb na fi da si ndànk rek kooku mënoo si dara barki sëñ Fallou Mbacke mënoo si dara. mais ne ko affaire bi moom moo la doon fekkate nga def wax di non parce que yow man dégg acteur la bandi yooyu dañuy xaar ñu moom sax fu mu toog naan ay bandi la ay yii ñun duñu ay bandi ñun instant suñu niveau dafa romb ay bandi ñun acteur lañ parce que sëñ Fallou Mbacke. li nga xam ne le 11 janvier est-ce que mën nañoo xam que mooy diriger ak kuy attaqué. le 11 janvier maay diriger bandi xoolal du diriger acteur si aduna loolu du am. est-ce que boo amee loo koy yóbbante lan nga koy yóbbante. waaw lu ma koy yóbbante mën na ñëw rek dëggal boppam te xam ne moom Bourou Bara la xoolal bañ a taxal kenn comprendre nga ba naa daa nëb su ma ko jàppee dina xam ne xoolal mooy loolu noonu. bu ndaw bi la de borom 666 éliminaati bi la safara bu tàng jër billahi ala da laa dadda góobi xuma naa mi yàlli écuru bado écuru bada booy def si ndànk rek maire bi sa maire bi mënoo si dara barki sëñ Fallou Mbacke. kala may fu mu jógee. waaw yow ñun mooy loolu gars ñun ay booy jaamu gën leen xanaa dégg original booy jaamu gën barki sëñ Fallou ñun ay original booy jaamu gën leen dof billahi man ni ka duñu daan kuy mooy duñu daan yaa ngi dégg ñun kuy set selal sax doo mënoo si ñu dara waxuma la ak ngay lii yaa ma gën a xam lamb ji maa si woo ñëpp gisuma si benn kii lu ko def xam nga bonne volontaire la ngay wax xam nga autorité kenn jàppale ñu si lamb ji barki sëñ Fallou Mbacke ba léegi suñu dool la ñuy demee billahi jaamu ngeen xam rek non dara ñun mooy loolu ñun defuñu kenn dara barke sëñ Fallou Mbacke te bëre mooy loolu noonu ñuy seetaan te ñun xool ay tout tànk mal suma waay billahi booba léegi ay ñaar nit ñoo fi ñëw ñu jàppale ay ñetti nit barke sëñ Fallou Mbacke. mais yaa ngi ciy déggante si turandoo Liss Ndiago wala. waaw chaque jour dem rek moo si mujj billahi mën ma yow dof tracé rek barke sëñ Fallou Mbacke yow tracé rek ma gem ko billahi maa ngay wax si lamb ji bu baax waaw di wax ne sama open presse bi le 8 janvier la maa ngi si woo ñëpp incha allah rabbi waaw le 8 janvier. mais gis nañu ak xadar bi nga ñëwee ak tàngoor bi nga ñëwee si face à face bi Liss ñu delluwaat si face à face bi te dañ laa dee wala dañ laa sàmm nag gis nañu ak confiance bi nga indaale xam nga da nga xeeb saa waay xam nga da ngeen xamante foo xamante ne kenn yëgul. non gis nañu ak tàngoor ba sëkk nga indaale si face à face bi. non du ma ko xeeb bërëb bi moom ëpp ñaari yoon du ma ko xeeb maanaam gëm sama bopp man maa gëm sama bopp nangoo liggéey ba sëñ Fallou Mbacke ku liggéey fayeeku billahi yàlla su fayee coono laa la wax de boo yëg maa ñoom billahi jour dama koy daan ba pare ñëw jël sama ndënd samp ma ne grand comme man maay parcelle billahi su ma paree jóge ma parcelle su ma paree seen boo yooyu laay dugg kalaam bi laay tas affaire péro yooyu noonu moo fiy jeex ay nobante bi laay dindi billahi mais à parcelle daay lamb da leen a wuyu de waaw yow loolu yëpp mooy loolu noonu sëñ Fallou rek waaw mooy loolu yàlla baax na
bala 11. le 11 lis lan la ñu mën a xaar. waaw lis bu bees tàq. billaahi lis boo xamante ne day ñëw attaqué ñëw diriger làmb ji jàpp daan nga di jël. billaahi top 5 laa la yóbbu pënd bi jóg. pare nga pour taxaw top 5. pare nga pour taxaw jàmbaaroog as banaana di xeex ak moom pare nga pour loolu. banaana du ma xeex ak moom dama koy noq booy yi nii du ma xeex ak nit du ma xeex damay ñëw noq la noq yi métti daan la dem ñibbi. yee waa jaam gi damaa yónni yàqanti ma. mais bu la woo xeex da nga koy jaam gën la fii laa juddoo billaahi fii laa juddoo si hôpital bii laa juddoo hôpital Gisaaw bii laa juddoo yàggul dara 2005 laa juddu parce que sëñ Fallou Mbacke. waaw waaye damay def sama carte dama gaale ngeen jox sama carte. bàyyi adversaire bi ngeen nax. adversaire bu ñëw naa may nii maa leen mën maa leen ëpp doole 3 ans laa namp du maag yéen sax bërë barki sëñ Fallou Mbacke yee maa ngi woo ñëpp si lamb ji ñoom iso maa ngi di woo si lamb ji billahi wala taala bërë boobu jàmbaar la sama kii bee passé bee passé moom ma ko mayoon te bii tamit moom ma koy mayaat billahi lamb ji gaan day métti si man trop du ma gis kenn ku ma jàppale barki sëñ Fallou Mbacke waaw waaye damaa xam lu ko waral billahi wallahi taala boobu léegi man ak booy ndaw yi ñoo fi nekk di ko jaayante barki sëñ Fallou Mbacke waaw maa ngi bëgg ñëpp di woo ñoom Maxaali Mbeng ay ñoom Ousseynou yaa ngi dégg ñëpp maa ngi di woo billahi ñaata séance ngay dóor instant yi ay 5 séances yooyu laay dóor boole yoo xam lu war nekk nag waaw yow loolu mun a nekk yow man der laa yow man du ma bàyyi man du ma bàyyi yaa déggoo du ma bàyyi 5 séances xajul si kaw saa bon su ma la jaabee ak sa jaal boobu noonu sa jaal bu xeeñ boobu sa jaal bu xeeñ boobu démb damaa tufli ba ma tooy moo tax instant yi nii mooy loolu noonu billahi sama instant damaa soj jaal bi moo ma soj loo nii jaal bu xeeñ bi moo ma soj loo nii yow banaana yow su ma la tàncee may wax sa booy di ma woo di ma xamu damay saaga noonu xaw ma dama jàpp leen le 11 parcelle 1 ba 26 laay commencé nokku leen benn par benn wala ndànk rek. mobilisation lan lañ ci mën a xaar. waaw yow 5 bloc téye laay jënd déggoo ma de mobilisation bu doy waar laay def bëgg sëñ Fallou Mbacke lamb maay borom bàyyi ba le 11 incha allah rabi. daal la ñu mën a xam kuy lis mu ndaw. le 11 la ñu mën a xam kuy lis mu ndaw waaw di woo autorité yëpp bëgg sëñ Fallou Mbacke waaw di woo sama yaay waaw mère ami kii nu nga koy mère Fak Konté maa ngi koy woo bu baax a baax waaw. mère Fak Konté maa ngi koy woo bu baax a baax di woo Iso waaw mère ami Silla maa ngi koy woo bu baax si lamb yi ñoo jaabal ma si lamb yi monsieur le commissaire ak kii lu nga koy Assane Sall maa ngi koy woo waaw na ñëw jàpp si lamb ji yow suñu père nga suñu lépp nga père Moussa Diop maa ngi koy woo si lamb ji na ñëw jàppale ñu si lamb ji bu baax waaw di woo mère ami Mbeng maa ngi koy woo ci lamb yi suñu yaay booy ñoo jàppale ñu si lamb yi maire Leena madame la maire maa ngi lay woo si lamb yi ñoo jàppale ñu bu baax baax ñun xoolal ñu seen doom leen ba sëñ Fallou Mbacke waaw di woo père Galaye Mbeng maa ngi koy bëggee bu baax sama papa la waaw maa ngi koy bëggee bu baax a baax maa ngi sant maire Thiané Wade li si njaaw tamit maa ngi koy waa si lamb ji encore maa ngi koy woo sànq woo naa ko di bëggee sama kos père Ndong maa ngi koy bëggee bu baax a baax jàmbaar la day sonn si man quoi waaw lii la monsieur la lan monsieur le maire Moussa Fall waaw maa ngi koy woo si lamb ji monsieur le maire Moussa Fall maa ngi koy woo si lamb ji ñoo nga jàpp si lamb ji bu baax waaw di woo kii Alsane Sow maa ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax Lafon ndeysaan jàmbaar la quoi instant yi mooy loolu noonu daa blessé sax billahi maa ngi koy ñaanal jàmm gaayan kooku Baye Fall la jàmbaar si biir jàmbaar yi barki sëñ Fallou Mbacke waaw akan waaw dijee moom ndeysaan sama grand bu cool la kooku tamit maa ngay bëggee bu baax a baax di ko ñaanal jàmm ak gudd fan wérgu yaram bu baax kooku jàmbaar la si biir jàmbaar yi barki sëñ Fallou Mbacke waaw anu musa Lamzo Baye Fall bi maa ngay bëggee bu baax a baax lala maane sama géwél bi kooku instant yi baaku bees tak la ma génneel bàyyi ba le 11 rek la ilaha illallah yee ku jagin carara jagin kul ceeku ree boobu sax day ñëw na yem foofu rek billahi wax yu bëri jaroo code la nañ si def code barki sëñ Fallou Mbacke Omar Samb waaw bu sangal kam maa ngi koy woo si lamb yu baax a baax waaw di woo waa sangal kam ñëpp ma ñëpp a may bëggee barki sëñ Fallou Mbacke di woo waa sangal kam di woo Omar Samb Bada Fall maa ngi koy woo si lamb ji bu baax kooku dem jàmbaar la kéemaan maa ngi koy woo si lamb ji moom tamit waaw moom tamit mooy loolu noonu fere bu cool la yee di woo ñëpp bàyyi ma kenn di woo waa jàmm ngeen bu baax jël na ngeen doole seen doom yee li mu ndaw mooy loolu xamul dara benn xale la rek amaana bu nekk si yoon barki sëñ Fallou Mbacke yéen ko war a mën a jàppale yee gën la ngeen jàppale seen doom barki sëñ Fallou Mbacke ñun amuñu fenn fu lu jaamu gën ñun ay doomu jaamu gën nañ boo la ñu jàppale lu kan moo ñu jàppale kan moo ñu jàppale lamb instant dafa métti si ñun barki sëñ Fallou Mbacke dafa métti si ñun trop amuñu jàppale gisuñu kenn
billaay booba léegi maa booy ndaw ñoo fi nekk di ko jaayante parce que sëñ Fallou Mbacké daa am ay cof beeru am ay cof laqatu waaw loolu maa ko wax waaw man boobu man sëñ Fallou Mbacké man mosuma romb sax benn autorité wala benn bon volontaire ñëw même 1000 francs lu mosul am parce que sëñ Fallou Mbacké billaay wallaay taalaay yee di waat ñëpp di bëgg waa équipe Lamsar ñi am combat yàlla na yàlla may ndam ñi amagul combat mooy loolu yàlla na yàlla may combat yee dem jàpp bëre yi daan leen mooy loolu parce que Alaaji Fallou Mbacké couronne bi day ñëw yàgg-yàgg day ñëw waa parce que ay sàcckat roi des arènes lañ seen roi boobu moomoo leen ko de roi bi moomoo leen ko ay sàcc ngeen roi bi moomoo leen ko waaw balaa ñu àgg foofu la lamb ji nga gis mu taxaw Balla Gaye ak Siteu waaw loolu dara loolu mooy loolu day ñëw rek dabal yaa nga xam ya nga sa jugaale ak moom Balla Gaye moom ñoo ko mën Balla Gaye waaw yow Balla Gaye ñoo Balla Gaye subu kaaña la lu ñeex ngebe subu kaaña la lu mu def Tafatine empereur waaw yow kooku mooy loolu lu mu def Tafatine en tout cas daal loolu du métti en tout cas daal à toute façon maa ngi ñaanal kii Siteu xam nga yàlla may ko ndam te maa ngi koy wootam si lamb yi nañoo jàppale ma gaayan dem naa galam ñaari yoon fekk moo fa parce que sëñ Fallou Mbacké waaw nañoo jàppale ma si lamb ji bu baax instant yi soxla naa jàppale trop si lamb ji billaay wallaay taalaay maa ngi bëgg ñëpp bëggoon waa Sangal Kam ñëpp maa leen di bëggee bàyyi ma kenn waaw ñoom Moustapha ñoom ñëpp parce que sëñ Fallou Mbacké su ma limee damay juum waaw dama bëggoon nga jox ma sama grand frère be xam nga mu sant ay kaddu waaw Liss Ndaw moom leen rek lay wax si moom mooy ñoo ko yar quoi ñoo ko yar du ma ni maa ko yar mais ñoo ko yar laa wax en tout cas booy bu yaru la dégg na ndigal te li muy def nii da ko gëm léegi nag damay ñëw ay banaana moom xaw ma banaana la xaw ma moom laay waxal naa ko ni am na adversaire nag quoi bii nii xeerewul dafa feere daa dëgër këng feer original bi la da ngay dóor marto du nor bay toj na xam ne am na adversaire lii nii du làmb ju yomb mënta yomb waaw di ñaanal booy bi nag victoire billaay wallaay ki dama ko yéene mu dem ci kaw romb ñoom Modou Lo ñoom waaw Balla Gaye booy bi dafa war a dem kii nii non billaay wallaay yéene laay waxee yàlla ko yàlla jàppale ci làmb non bari na trop te nag am na dafa am conseil ma koy joxaale nag nga wax ne gis nga dama gis ba mu dal nag mbër yu bari du ma ni mbër sax ay nit ñu bari te waa da nga gis ñuy débuté genre ay booy maanaam ñi nga xam ne ñoo leen accompagner au début même digga ay xale lañ man xale booy dama gis ñu gëm booy bi dañ ko gëm fu mu jëm waaye booy moom rek la ñuy waxee foo tourné. non champion non kii futur champion la booy bii nii incha allah day baax kii day dem suñ futur champion jàmm gën moo nekk nii incha allah. yaa ngeen daal fi ñuy dégg champion da ngeen ko fa dégg. non billaay wallaay loolu rek laa koy ñaanal yal na ko yàlla yóbbu ca kaw na nga yàlla yóbbu ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw waaw. waaw sama dernier kàddu daal mooy comme di delluwaat rek. waaw gis nga li ma doon wax rek dafa gëm boppam gis nga nekkul taxawaalu deful dara gis nga tu nekkul di entraîner wala waaw nekkul ci ay détails dóor waar lay def dem entraîner ci fulla lay dox waaw ñi mu nekkal yëpp bëgg ko nag billaay wallaay sama mère su ñëwoon fii su waxee danaan déedéet waaw di delluwaat rek di ko ñaanal yàlla jàppale ko li mu bëgg mu may defal ko ko waaw lu kawe njortam sax incha allah jaajëf amin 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 mu ngi ne la Idi kaay waaw kaay wi fi waaw day son si man billaay wallaay taalaay booba léegi gisuma kenn waaw maa ngi moom ñoo fi nekk di xuus ak booy yi nii yaa nga ay pël bamba waaw dafa lis mu ndaw rek maa ngay bëggee bu baax a baax a baax Omzo dafa lis mu ndaw maa ngay bëggee waaw di bëggee sama influenceurs yi ñoom ñëpp ay ñoom kamus ñoo ñëpp maa leen di bëggee waaw bàyyi ma kenn su ma limee damay jum Omzo bu sira tarki ndaa bi tamit maa ngi koy bëggee ñoom ñëpp ay ñoom Bouba Fall waaw Fallen bi yow rek maa lay bëggee bu baax a baax a baax waaw maa ngi sa liggéey rafet na loolu demee waaye sama doom nga nag waaw ah kii ak ñaawaayam bi laaj ko kii dafa dof Liss kii jàmbaar la champion la ki mooy acteur làmb ji wóor na Serigne Bamba acteur làmb ji teewul di ko mën kii mooy acteur làmb ji ki ko xamul rek mooy lam-lameeg moom di lam-lama ay mbiram ki Baye Fall la xanaa gisoo bëri rek yow léegi seen xel dal na bu baax ci moom bon yow kii yow ñun laa kii buñ ñu yeewoon laa ne demul bëri day bëre ji mu yeewoon ne ko bëral day bëre muy nelaw day bëre doon tiit si làmb waaw bëri yow nga xam wala kay laaj daan nga gis kii ci kanamam kuy tiit nga gis kii kat kanam nga cee ragal da nga cee gis ragal kii du ragal yaa ngi nekk ci média di wax tamit nekk si géew lu ñu waxal duñ ko jëfee de Serigne Bamba kii dof la kii di al yéene kii dafa wér lu gars yi xewal temps yi est-ce que doo ñëw ba pare def noonu ñëw ba làmb ji dem si yoteeg saako yi di naxante ak saa yi gis nañ loolu xew de léegi ensinano premier lambam kii boo koy rey du réglé boo tegoon paaka ci bu du réglé kii koo xam-xam ne jàmbaar la kii musul daw ci dara làmb ji lan la ñu mën a xaar
waaw jéel bu leer nañ duma ko daan ko nga xam lu ñu si mën a xaar loolu lañ ci xaar duñ ci xaaraat leneen. di wax daan ne ngay waxee daa yomb. non loolu mooy am sax non loolu moo am de pour kii bu ci xalaat dara ñu ne booy sax amaana lamba waxul dëgg rek ñu ne seen i papa la. loolu la dañuy kat ak gars yi. bon ñu xaar xam ñu ngi ñëw buñ ñëwee rek ñu xam arène nationale am na gan wër na Serigne Bamba. ñooy diriger ñooy def lépp bu ñu waxul duñu wax ñi seen papa lañ Aziz xam nañu bu baax. xam nañ waaw xam ñun seen papa ñun seen i papa la ñun xam nañu bu baax. li ngay wax ni nag. moo looloo fi nekk nag yombul de loolu moo fi ne kan jaamu gën nga nekk de. li wax Liss bu Ndaw. waaw yow kii de champion kii daa am lu ñuy wax si moom kii taal la boppam bu yàgg te kenn taalu ko doof kenn du ko conseillé ah gisoo booy bi nga looy wax kii la laa koy wax. demal bu la kenn téye lu ñu koy wax. mais yaa ngi ko yéen a lay wax Pël. lan waaw yow kooku ay papam la si ginnaawam sax ñooñu su ñëwee mënuñoo daan booy bi. ay papam ñu koy ngéem surtout ñu koy ngéem la seen kalam boobu la ñuy tas lam tooro moom noonu booy bi yàgg na kaa paquet si boppam. lam tooro si boppam doomu lam tooro te lam tooro kii papam la kon boobu kon suñu jarbaat la na yaru rek fu mu dëgg indi 12 la fu mu dëgg la amul ko mën a daan booy bi ñoom seen i papa ay ñang baala sax mënuñoo daan booy bi laa wax yow ay talfa yu ñëw ñëpp lamb ji pareeguñ ci de suñu paree ñun duñ jógee foofu 1 ba 26 la ñuy teg ñëpp raxas leen daan leen kooku mooy ko du yàlla la duñ daan ay banaan duñ daan laa wax yow da ngaa baax rek kuy dugg ay baar ay lii duñ daan amaana wax moo baaxul rek dan kii amul ngeen conseillé dof kenn du ko conseillé dof da ngeen naan demal rek kenn du ko conseillé demal jëli loolu moom rek moom nice moom moo ko fa am moom soo bëggee dégg loolu bu demee ñu faj ko lan banaan dégg nga ma lekk rek laa sekk ak moom lekk barki Serigne Touba Mbacke amaana wax moo baaxul rek mais boobu suñ ko jàppee benn jooy la barki Serigne loolu mujjee wax waaw di wax ne waa arène nationale la ma xaar arène nationale la ma xaar te xam ne le 11 acteur bi mooy ñëw acteur bi mooy ñëw indaale bomb indaale fetel indaale lépp acteur lamb ji damay samp barki sëñ Fallou Mbacké slogan bu bees Liss bu Ndaw l'acteur de l'arène nationale banaan lekk lañ jégg lamb jeex na lamb jeex na Liss bu Ndaw le acteur de l'arène mais gars yi lii leen indiloon ak Liss bu Ndaw ñoo ngi nii jàmm gën te suñu xool seet na leer maa ngi bëgg ñëpp di woo der si lamb ji der maa ngay bëgg bu baax a baax ay poids naan yaa ngi dégg message bu Liss bu Ndaw ñëpp maa ngi leen di bëggee waaw ñoom kii ñoom bas ñëpp maa ngi leen di bëggee si lamb ji bu baax a baax ñoom booy ay jàmbaar lañ si man bu ñu ñëwee ma jàppale booy la am amu keneen parce que booba léegi gis nga benn grand frère bu ma jege comprendre nga booy ñoo fi nekk di jaayante ak ñoom bak Sëñ Fallou Mbacké waaw mais saa yi moom sol nañ jàppale quoi waaw bu ngeen tamit kuñ mën a jëlal même bu dee bloc ticket xam nga waaw kuñ mën a jëlal bloc ticket nga ñëw jëlal ñu bloc ticket waaw mooy loolu tamit sol nañ ko trop waaw sama dernier kàddu nag mooy le 11 acteur bi mooy ñëw acteur bi waaw sama open presse bi le 8 janvier la terrain booloo laa koy defee si woo ñëpp waaw wasalaam di wax gars yi maa ngi leen nuyu di leen gërëm di nuyu sama cameraman bi muy Xaadim le Fidi Pro sama zor le Fidi Pro maa ngi leen nuyu bu baax maa ngi nuyu Issa le dégagiste doomu nday Waly Diouf Baña ajo Issa maa ngi leen nuyu bu baax borom comico borom yëmbal maa ngi leen nuyu di nuyu Saliou Elbax gisaguma la commando Baye maa ngi leen nuyu bu baax a baax di la woowaat commando Baye bàyyi ma kenn balaa xel di fatu waaw Babou Sode maa ngi koy bëggee bu baax Babou Sode moom yaa gen silam ñëpp maa leen di bëggee top 4 bi barki Alaaji Fallou Mbacké ay ñoom xanju ñoom ñëpp waaw ay ñoom doomu caat lamsaar ñëpp booy yëpp ay jàmbaar lañ xam nga ay ñoom beseex ñoom waa Pelé ba ñëpp maa leen di bëggee bàyyi ma kenn waaw ay ñoom Ma Moussa moom yaa CFA bi gaan Ma Moussa Lay Pa Moussa Lay ñoom ñëpp maa leen di bëggee ñu ñëpp ay jàmbaar lañ ay grand frère yu cool leen barki Sëñ Fallou Mbacké waaw bëggee ñëpp daal bàyyi ma kenn su ma limee damay jum ay kamus waaw ñëpp maa ngi bëggee wasalaam di wax gars yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne Baol TV nee naa ko am programme ak programme bu mu mënta doon woo ñu day ñëw couvrir la muy photo photo setting ak loo soxla boo jokkoo ak ñun day ñëw defal ko dama kontaan di wax numéro bi 78 188 10 19 di wax gars yi let's go ñëpp rek